sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer ñaar fukki fan ak ñaar ci safarul xayr muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. li ñu ciy teeti rek waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanu bis bi: yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawara wi di jahannam. allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam. allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, képp koo xam ne julli nga ngir jëmmi yàlla ñeent fukki julli yoo xam ne danga koo def ci mbooloo te dab kàbbar bu njëkk ba, dees na ko bindal ñaari dañtalu, muy ñaari set dañtalu ci sawara, maanaam set ci sawara, ak dañtalu ci naafiq, muy set ci naafiq. xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man salla lillahi 40 yawman fi jamaatin yudriku at-takbirata al-ula kutiba lahu baraa'ataani, baraa'atun min an-naar wa baraa'atun min an-nifaaq. rawaahu Tirmidi. waxtu julli yi: suba waxtu na tàbbi 5h39 juróom waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. tisbaar 13h38 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. takkusaan 16h38 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. timis 19h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili. gee 20h41 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak di ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent, di so 19h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.